Assalamu alaikum internetu sen media tv ñogi len di jajeufel te di len wax gene way di abonner ci chaîne bi vidéo yi tamit bu len koy faté dé len koy aimé bu baakha baax dañ koy tambalé gaynde sénégal gi nga xamanténi moy Iliman Ndiaye mom nak joru olympique de marseille bi wax na ci kan bi nga xamanténi mom lañuy dëgmal té mi xewé fof ci côte d'ivoire mom Iliman Ndiaye néna fi mbir yi tollu ni néna sénégal nekutul équipe bam nékkone té néna sénégal place bi mu amone bu ñëk ci football nekutul sénégal place bobu la am ba légui mune nak yenen équipe bi sax ba di ñuy xolé sénégal wuté na ak ba di nga xamé tane si mom lañ ka daan xolé ay jamono mune parce que légui sénégal moy champion d'afrique sénégal moy jël coupe d'afrique bi mune loolu mom motax nak match yi nga xamé tane si ñong koy wajal ci kan ba du doon match bu yomb match bu mu ci mënti doon day jafé mune parce que ki dajé ak sénégal da nan équipe bi ëpp doolé afrique lay dajel équipe bu champion d'afrique bi lay dajel faaw ma relever faaw ma yëkëti niveau bi mune loolu mo motax sénégal du am match bo xamanteni bu sedd wala bu yomb lay doon mune nak loolu da fay tax ñom ñu gëna défar sen taxaway ñu wara gëna dëggal sen bop ci biir terrain parce que né objectif bi lenn kessala wala du lenen moy jël coupe d'afrique bi indi wat ko sénégal wala Iliman Ndiaye loolu la wax né na match yi mbir yi dina gëna compliqué dina gëna metti mais téwul dinañ am taxaway bi nga xamanteni mom mo war pour mëna indi wat kan bi fi ci sénégal loolu lañ leen di ñaanal manko wuti ndamli budé suñu dëkëndo yi mu nekk wa guiné ñu nak ñom ño bokk groupe mais gaay xam nga suñu groupe bi gambie mo ci nekk ñun cameroun ak guiné mais nak guiné bi la gëna bëgg gaay bayiko xel hein wala donte cameroun nekk na équipe bo xam ñu nak mom histoire yag na ay mbir yag na ci xew gambie suñu ay dëkëndo lañ suñu match ak ñom fo jaar da fay metti hein parce que derby la bo xam dañ koy sentir sénégal ak gambie ben lañu ben rew la danaka mais guiné bi nan ko gëna bayyi xel hein wala du nak damako ragal wala yu démé nonu djégawuma fofu sax mais dañu am attaque bo xamé tane ci attaque bu tang la wala gaay bayyi len xel té japp naan suñu défenseur yi war nañ leena mëna fay bu bës ba duñu yëngu mi ngi nonu gaay guiné sen président bi mu nek colonel Doumbouya jox na len drapeau bi bo len fateliko gaay kan bu cameroun ba Doumbouya da fa yëgëti won ay cadeau yu 10 tax ba yenn jour yi biñu ñaké kan bi ñom ñëwaatuñ sax ci réewma dañu dem ñibi directement ci sen ay club wala ñami wuñ fa won ñëwaat directement loolu nak mom sax mu daat koy kasson wala parce que néna jox na len drapeau bi mais kenn indi lu ko kaba bo jaawara bobu nak mom Doumbouya cette fois-ci mom woyofal na cadeau yi hein woyofal na cadeau yi néna len ma ngi len di xaar ngeen gagner sen ay match bu fekke mëno leena gagner match yi perte len ko dignement wala tay cette fois-ci lolou la len waxan gagner len match yi bo len ko meunta gagner perte len ko avec la manière ba ñepp xamni rayante ngeen xex ngeen pour drapeau bi wala ñom genn nak barki demb la len jox drapeau bi comme ni ma len ko waxe ñok Sénégal ño bokk groupe ñom ñepp yalla na len door hein wala nek ci kaw djel premier djel kan bi niko Sénégal mbir mi di gëna neex budé modulo Khadim Gadiaga bi nga xamé tane si wala ñom ño nekkando fof parcel Khadim Gadiaga gaay neena légui modulo du béré ci lu yes 200 millions francs CFA neena wona promoteur yépp neena modulo paré na pour djel ñett avance pour djelono ñett avance mu nekk mbeur yi nga xamé tane si ñom la modulo waxon paré na pour béré ak ñom mu nekk tafatine mu nekk rak balla gaay bi muy sa ties nekkos tamit reug wala neena ñett ñooñu ñep modulo mën na jëlando sen avance paré pour bëré ñom ñett ñep avancé ñom bi di tej mais nak neena modulo mom fi mbir yu tollu nako promoteur yep xam dotul bëré dotul lal ci lu yes 200 millions neena 200 millions jëm kaw mom la modulo di lal légui comme caché mom Khadim Gadiaga mom mo wax lolu budé Real de Madrid neena ñu actuellement ñongi surveiller ñett jours du nak ci wéru janvier bi lañ leen bëgg signé mais dañ leen di surveiller rek gën leena xol gën leena bayyi xel bu féké liñuy xol ci ñom gis nañu ko ñom Real de Madrid dañ leen di signé ci wéru juin biñu jëm moy bu saison bi jéxé kenn ki gaay Antonio Silva la kenen ki di Gonçalo Inacio bi nga xamanteni ci ma nga ci Porto ak Leni Yoro ñetti joor yi yépp ñi nga xamanteni ci ñom ñoo di wa Real de Madrid actuellement ñong leen di bayyi xel actuellement ñongi tambar sen ay mbir bu fekke liñuy xol ci ñom gis nañ ko ñom Real dañu leen di signé ci at yi nga xamanteni ci ñongi ñew bu dé gaay James Milner vraiment gaay James Milner ko am longevity la ku yag ci football bi la rawati na ci Premier League anglaise ba
fim toll ni mom tollona ak Ryan Giggs mom James Milner ci at yi nga xamanteni ci jouer nako ci Premier League ba lu tollok 23 ans at bu jot nga jouer ci Premier League bi gaay Ryan Giggs moko defone fim toll ni James Milner ñew na defaat ko 23 ans 2002 ba 2024 gaay James Milner mo ngi ci Premier League anglaise bi moy ci Premier League anglaise bi mom ancien joueur Liverpool bi nga xamanteni ci manga ci Brighton dem nak ñom dañu jouer contre West Ham def match nil 0 bi partout mu nek nak 632e matcham ci Premier League anglaise bi dem lu ko jouer mom James Milner 632 match le jouer ken rek moko uppale ay match ci Premier League bi ci histoire Gareth Barry la Gareth Barry jouer na lu tollok 653 match mom James Milner moy deuxième joueur bi gëna capé ci histoire Premier League ak 632 match yo xamanteni ci jouer nako mom ancien joueur bu Manchester City bi boudé joueur benen Manchester bi mu nek Manchester United tém né ci ay jafé jafé mo club bi wala ganna bom am lan ték entraîneur bi moy jadon Sancho nak néna bo len moytuul dana dem ci Dortmund dana fa déllu parce que actuellement djégé na lol pour déllu mom joueur international anglais bi boudé mom joueur bi mom ci bom sax mom paré na joxé na accordam wa Dortmund parce que mom dafa bëgg déllu Dortmund commencé wa di jouer nekkat ci forme bam nékkon actuellement nak digënté Dortmund ak Manchester United ñoo ngi waxtaan bi moy xol prêt bi nan lay démé est-ce que Dortmund dañuy fay salaire bëpp ak sami Dortmund ñaata lañuy wara fay ñaata lañuy wara joxé pour ñu mën léna al joueur bobu nga xamanteni ci sen ancien joueur la muy jadon Sancho boudé président bu club brésilien bi nga xam moy Corinthians mu nek Augusto Melo néna man damay confirmer ni ñun jaay nañu Paris Saint-Germain Gabriel Moscardo jaay nañu len ko accord bi amna Moscardo dina dem jeudi fof ci Paris def visite médicalam gannaaw gi mu signé fim toll ni nak mom Moscardo dañ ko sax wara opérer mais opération bobu ci tank bi téewul ni Paris Saint-Germain ñom danaka jënd nañ ko parce que am nañ accord mën nañ wax comme ni ma len ko waxé jaay nañu len ko deal bi da fay sorti gaay président bu Corinthians mom mo wax lolu dañuy déllu wat gaay ci Manchester United fof sax lañ koy jéxalé Manchester nak actuellement ñom dañuy chambar mbiru milieu terrain bi nga xam ci Atlanta la nek muy Ederson gaay Manchester dañ ko bëgg wala ñom United dañ ko bëgg actuellement ñongi chambar ay mbiram wala bu fekke lepp antuna ñom dinañ ko jëma jëndé ci Atlanta ba nga xamanteni ci fa la nek d'après information yi nga xamanteni ci jël nañ ko ci goal mi ngi nonu club yi amna yenn yo xam ñongi wuta renforcer wu ci wéru janvier bi bok na ci United parce que milieu terrain bi nga xam ci Atlanta la nek comme ñu leen ko waxe muy Ederson dañ ko bëgg ñom manku ñe yi gaay sen media tv la wey len di abonné di aimer bu len neexu samit gën di partager.